ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal sëriñ rek suñu borom rek ba ngeen ko am sëriñ amiin yaa moo xam muy góor moo xam muy jigéen ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal suñu borom rek seen i fan te wéral seen i cër ba ñu yéene liggéey seen waajur rek seen sëriñ ñoo ngi sëriñ Tuubaa di nuyu nag mboolem mi rek jotaay di koy jiital ci seen Abdoulaye Mbacke bi nga xam ne kilifa jotaay bi daaw ñu ngi am Abdou Bassir yéen a ngi jënd sëriñ bi suñu mbooloo yi la waaye di leen itam suñu jëw yi ngeen ko liggéey di jëw yi ak sëriñ bi am na ci délégation bi moom itam di jëw yi ak sëriñ bi wala mbokk tare bi ñëpp rek xëy na boo duggee ci affaire bi mën ngaa am ñoo fàtte waaye képp koo xam teew nga ko rek ñu ngi nuyu dina siyaare bu baax a baax kàddu yi nag lañ koy jiital mooy comme gàll bu baax xanaa ne suñu sang yu baax yi waaye nag day kàddu yi ndigal dana tax dina woyof ci ñun suñu tubaab dañoo waxoon ne bu ngeen def dara ci ñun ndigal ndigal sàtt la ci ñun jëf wala tam xaaral sa yaay dafay rek suñu nga gis ne sax wala saa loolu tam nag koy sukkandiku parce que jotaay bi dina ko ci def bu baax jotaay bi ci ndigal la tegu ndax li ñu koy def si lépp ndigalu sëriñ bi da bàyyi ko boo dem njaboot sëriñ bi ñu ko wax léegi ak donge yi kenn koo xam ne ñu la seet benn jéego di ko dox ci li jëm ci liggéey bi moo ci ndigalu sëriñ kon ñoom tam def ci ndigal sëriñ bi da bàyyi ko ba ci jotaay bi dem ci ndigalu sëriñ bi da bàyyi ko ndax fi ñu ko jàppee sëriñ bi moo ci ñaan joxe ñu ndigal rafetlu ko moo tax ñu mel ñi nga mel bi yàlla dogalee itam fédération bi nga xam ne mooy jéego yi sëriñ bi mooy joxe ndigal loolu loo xam ne benn ci ñun moo ko xalaat waa muy loo xam ne kenn ko tere sëriñ bi ci boppam moom nga soog mu jox ndigal taalibe bi ñu taxawal fédération bi day taxoon mu joxe ci ndigal li tax mooy bëgg taalibe bi gën a nos ci genn buum mën a gën a jàpp ndigal ndax kat la war a doon loolu mooy mbir daanaka jaar ba jàll ay xew-xew am taalibe moom duñ ko yëg mu ci mel ni liggéey yi faral di am waaye nag sëriñ bi bëgg taalibe yëpp jot ci ndigal bi nga xam ne day bàyyi ko ci ay kilifaam bi ñëw ci moom ndax moom dañoo yéene jariñ ñun ñëpp dañoo xam ne am murit kat mënut a jariñ lu daal di kilifaam sëriñ bi nag jariñ loolu ñu yéene moo tax mu bëgg ñu tënk ñu fédération bi kon moo tax tey bi chef bi ñëw ci Ndakaaru nuyu sëñ baykat mi nga xam ne mën na wax mooy magam taalibe ak seen dëkk rek comme leen tuddee mën naa ne bàyyi boo leen day nekk Ndakaaru yëpp rek ñoom itam di leen sant bu baax ci taxawaay yu rafet yi ndax bi ñu ñëwee dalal nañu gën ngaa rafet ci anam te dalal ñu tàllagal ñu jox ñu yitte bu baax a baax ñu ko sëriñ bi waxoon léegi itam mboolem ñu bokkoon ci daayira bi dañoo doon ñu jiitu tam mooy mag ñeeg gone yaa ngi leen saa borom tabaaraka wa taala yërëm doon leen ngërëmu sëriñ bi fan nekk ngeen mooy bàyyi itam suñu borom gën a teg ñoom loxo ci daraje sëriñ bi baax loolu jàllee tam soññee bi moom soññee taali ba rek bëgg bu mag ñu am rek moo tax mën a nekk sëriñ bi wax rek ñaan borom ne ko suñu borom am nga ne ko sama kuréel maanaam fata joo xam dañ ci dugg loolu day mel day li ñoŋal ci lépp waaye loolu nag balaa maanaam xaw benn bi am yaa rabbi ij'al muridina ma'a fi mislikal azimi wa sanbati ma'a kon day mel ni balaa mucc gi am ak benn xaw bennoo gi am bennoo gi ñu nekkoon sëriñ bi la kon daal ñun ñi nga xam yàlla doon suñu sant Ibra bi suñu jëwri ci sëriñ Touba te yaakaar naa ni ma koy faral di wax te wax naa ko ci kanamu sëriñ bi nee naa ñun day ñëwuñu kenn ci kilifa ñëwuñu kenn ci kilifa ndax moom li suñu borom melal jàpp na ne ku ñu doon sa kilifa ba ñu mën sa kilifa kon ñi ko yàlla boolee itam man moo tax ko jëmmal ko ndax kilifa boo gis ak lu mu baax a baax day mel ni ay ñoñam rek ñoo ko mën a jëmmal dañ koy jëmbale nag rek njëkk mooy nosu ji kon nosu ji lu am solo la bu ko defee itam nga xam ne bennoo bi nekk santaat suñu borom la suñu feddilu fépp koo xam nekk nga fii ci Dakar boo gisee sa mbokkum taalibe maanaam jàpp ko jëmmi sëriñ bi ndax taalibe bu nekkat mën naa am sëriñ bi ci mbokkum taalibe ndax loolu bu amee doo gis satis kenn doomu aadama da ngay dina day di boo xam ne boo ko xoolee jëm moom rek waxtu ne mën ngaa gis loo koy xeebe waaye nag bu fekkee da ngaa jàpp ba xebi bu ñëw ngir suñu sant laa tax ma jàpp ko doo gis ci moom mukk loo koy xeebe te taalibe bu ne foofu la war a nekk daa war a fexe ba mbokkum taalibe bu mu ko yemaleeg dara xam ni kii la bokkal pas-pas te loolu li koy ñëwee dinaa ci nekk parce que suñu tubaab daa waxoon ne adduna ak alaaxira dañoo wuute ndax adduna kat nee na dara joo xam ne ku la bëgg a gis moom laa gis ñun ëllëg nag ña bokkoon pas-pas ak ñoo koy gisee fi na àjjana ay maraaxil ay daraja yu kawe fi ne ñi bokkoon pas-pas ñooy nekk par étape ba nag ñi bokkoon pas-pas ñoo koy bokk comme ni ñu mel ne adduna nga xam ne tey da ngay xam kii président de la République sax boo def nit ci gis ko mën nga koo gis moo tax suñu tubaab yi dara joo mën na ne ku la bëgg a gis moom laa gis waaye adduna nag ëllëg yomal xeer ci àjjana
mais bokkoon pas-pas ñoo koy gise sagam yàlla dogal na ñun ñoo bokk benn pas-pas ci sëriñ bi nañ tee kóllëre boobu bu baax bu dëgër a dëgër liñ koy téewee nag mooy fexe ba suñu mbokkum taalibe gënal ñu lu mu mën a doon kenn ku ne tam sa yittey mbokkum taalibe nga ca def la nga mën ak la nga mën a parce que ni ma ko waxee kenn ku ne war ngaa mën a wutu sëriñ bi ci yittey jamono ji mooy boo gisee sa mbokkum taalibe moom aajana taxaw nga taxaw moo xam alal yooyu yëpp jox ko la moo xam xel moo koy dolli moo xam tam xel ma boo koy defal taxawu ko ci lépp te loolu képp koo xam yaa ngi koy def na la wóor ni si koo sàkkan yaa ngi ci liggéeyu sëriñ te loolu li koy firndee ñun ñëpp mën na koo seere sëriñ bi xew yi dem ci mbokki taalibe bi xew bu mu ci def bu defee ci ay mbokki taalibe bi loolu da ngay yëg ni sëñ bi daa bëgg kon loolu kon ànd bi bu ko neex la ànd bi tam bëgg ma te jàpp naa ne ku si ñëw defar gi la yàlla boole dañu ànd nekk benn te ànd boobu tam mooy tax ñu mën a jariñ ci sëriñ bi mooy tax liggéey yi amit ñu mën cee def kon jàpp naa ni ànd bi wala loolu tey boo xoolee l'islam ni matmat julli mi ñu doon def léegi fi ne boo gën a woon julli dëgg la julli gi mën naa dañ ci mën a ay xalaat yoo xam ne dañuy dimbale ba mën cee jël am koom moo xam ne day mën di bokk ci li doxal liggéey bi boole koy mën a am ay jumtukaay yoo xam ne danañ ci gën a mën a jekk liggéey bi loolu fédération am na ko ba ubbi compte banque boo xam ne mi ngi ko ubbi ci BNDE mooy banque bii nii loolu tamit am nañu ay projets yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko ci tàmbali di xalaat yu mel ni wàllu suuf fédération am na ay suuf yoo xam ne ñu ngi koy toppatoo incha allah bu noppee ba yëpp génn danañ ko gën a leeral mbooloo bi am na tamit yenn saa yi dañ mu biir CIE bi am na xaalis bu ne foofu boo xam ne dañ koy jël yenn saa yi ñu gis lu mel ni genre benn marchandise moo xam ne dañ ko mën a jël def ci dara te mën koo jaayaat dara mën caa génn nga jël ko dugalaat ko ci biir kees yi bi mais kees yi boobu daa bokk ak kees fédération boobu moom du jëm ci lépp loo xam daa ñeel ay daayira ak yu mel noonu boobu moom dafa nekk foofu di fond boo xam ne dañ ci jël ci investir di ci mën di liggéey bu mën a investir mën na ci am yenn koome ngir rek ci misaal tey bi su fekkee ne am nañ investissement yoo xam def nañ ci wàllu élevage ñu leen ñu jënd ay nag wala ay xar yu mel noonu yar ko bu demee màggal si la ak jëm ku ne xam ne ne li ñuy soxla ci wàllu yooyu day bari wala ñoo am lu ne ay toolu lijum ak yu mel noonu dañu mën a dimbale li jël ci ndax boo xoolee màggal si la bii mu jël da nga xam ne fédération dépassé na budget dem na 3 millions 800 et quelques te daaw demoon na 5 millions 180 nangam et quelques loolu nag boo ko day jël lépp nga di ko jël di ko def ci am dugub ak yu mel noonu fexe ba investir loo xam ne yi nga daan jël di koy jënd ji nga mën koo am léegi muy def si yow foofu yi mën di duggaat ci biir liggéey bi nga mën cee ut ay emploi di leen jël di leen liggéeyloo di duggaat biir fédération bi loolu tamit ku ne xam ne da am solo la loolu lañ ko bëggee ci wàllu mbay bëgg ci wàllu élevage wala wàllu agriculture wala commerce ba ci transport yooyu yëpp ne ay projets la yoo xam ne yëpp ñu ngi ci doxal di ci liggéey ànd ko ak banque bi nga xam ne mooy BNDE ngir ñu gën a jàppale parce que li waral loolu tamit day mel ni fédération bi day mel ni li mu doon jàng mokkal na li mu doon jàng mooy li ñu doog a defar fédération mooy fexe ba li nga liggéeyee kon nañ nekk fa nag ba liggéey ba jeex noonu la sëriñ bi joxee ndigal bi wax na nañ ko yaatal ba mbokk taalibe bi dañ koy jot loolu tamit ñu ngi profité ci jotaay bi di ko yëgal mboolem waa